Salam, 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 ya salam, Serigne Moustapha Sy. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu internaute yu Ken Bëggul TV yi fu waay mën a nekk rek fekk naa la fa tàllalati la samay yoxo di la ñaanalati jàmm dellu siwaat naa beneen yoon ci beneen anam garab gu sax di law mën na law ba weesu ay reenam jàmbaar ji di Ken Bëggul bu Serigne Moustapha Sy garab la gu sax ci kaw suuf ba lawtanam weesu fa nu ko fooge ci bépp anam di njëriñi kese benn jëmm nag bu ñu ko dee tudd fépp du jëmm jaafa dem waaye ay njariñam ñoo ndar kepp wolof nag nee na garab gu nar a jariñi penc gorkat du ko gis ba di ko gor doomi borom bàmmeel bi di Ken Bëggul bu Serigne Moustapha Sy ci doxinu jamono dafa samp ay cellule ngir yaatal liggéey bi ndax bëgg-bëggam moo di fu nit nekk ci kaw suuf njariñam fekk la fa ndax nag dafa dégg aaya ba وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويفسك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون kon nag ku nekk nañu la bàyyee na la yàlla def mu noppal la cellule yooyee lim ya takku nañu lool ci banlieue bu ndakaaru ci région yi ba ci diaspora bi fu ci ne sëti yaay Fatima yi am nañ fay cellule yu amee bureau président wala présidente secrétaire ak trésorier ak ña leen di jàppale ci liggéey ba cellule ba ci nekk mbooloo mu takkoo nekk ca gannaawam te lenn waralu ko lu dul soxlay jaamu yàlla yi ñu ciy taxaw tem def ci seen kéemtalaay kàttan équipe bu Ken Bëggul TV bi nag wàccoon ci terrain bi ngir nemmeeku yenn ci ay cellule seen taxawaay ak seen liggéey naka lay doxee fi ñuy wax cité Malé nag ci jàmm gën mbënn mi daf leen a sonal lool bari na famille yu nga xam ni lépp ci biir ndox mi lañu koy defee ci anam bu doy waar mu am nag cellule bu ñuy tuddee taxaw temm ak beneen bu ñuy tuddee jaayante ñaari cellule yooyu soriyewuñu lool bi ñu gisee ni ndox maa ngi tàmbalee yàq lu baree bari ñoom ñaar nag ñu jóg def coalition tuddee seen bopp taxaw temm jaayante ngir ndox mi mën fee jóge ci anam bu gaaw ñoom fi mu ne tur ak lim tënkatu leen li leen tënk mooy résultat bi Ken Bëggul bu Serigne Moustapha Sy soxla ci ñoom ñu matal ko ñuy ay jàmbaar pur ndax ndékki añ ak reer yépp ci terrain bi la leen di fekk ndax seen yitte mooy satisfaire doomi borom bàmmeel bi kon nag internautes yi ñu dem suivre image yi te dellu siwaat waaw asalaamaaleykum mbooloo mi man la Léna Mbengue nekk deuxième adjoint au maire ci parti Yewwi Askan Wi ñu nekk nag di dund fii ci cité la dund boo xamante ni dund bu metti la woote nañ ñëpp wallu fu ne waaye sottiwuñu waaye kam ka Ken Bëggul sama nijaay la ñoo bokk dëkk fii Lamsar mu nekk sama nijaay àqan du question nijaay nii rek dañoo bokk Jolof mu nekk sama nijaay ma dem ci moom wax ko problème bi ndax kër gii ñu dëkk kër gii ñu ñëw yabal naa fi ay kilifa ñu ñëw xool ko ay autorités waaye dañ ne ma mënuñu ci dara moom benn fan laa ko wax mu yónnee ma machine pompe ñu pompe ko ba mu set wecc mu ne ma matuwaay bu ci war dina ko def kon ñoo ngi koy sant di ko gërëm xam ne suuf saa ngi niitim mu juugal ñu ay camion suuf defal ñu lépp kon ñoo ngi koy sant di ko gërëm di ko wax nag benn bu mu mënoon na ko def muy fukk ñun jooyuñu président Macky Sall jooyuñu monsieur le maire jooyuñu kenn ginnaaw moom moo ngi ñuy jàppale lépp luñ bëgg moo ngi ci taxaw képp ku ko yéy ne lu bon nag yan na ko jiitu man moom kontaan naa ci moom ba jeex tàkk jàkka jeetim gis ngeen ni mu mel jox nañu ñaari camion suuf pour ñu commencer te xam naa tim na ko eggali kër gi itam nee na woon dina fi def suuf pour ñu sëkk ko kon boog ñoo ngi koy ñaanal yàlla. kër gi dafa feesoon bay ball ci biti heure bii démb lañ ko pomp ba mu set wecc mais xam nga Lamsar boo pompé te sëkkoo day ball te Ken Bëggul wàcc na fi ay oto suuf dañ koy sëkk xam nga jigéen bu amee doole rek góor a ca jàpp Ken Bëggul ñëpp koy sant di ko gërëm di ñaan yàlla lu mu man ren yàlla na ko mën di wen ci barke Serigne Moustapha Sy ñu ngi koy sant di ko gërëm ndax bu ñëpp melee ni moom réew mi dina développé nekk fi rek bu politique jotee muy tàngal nit ñi day liggéey noor ak nawet di jàppale jigéen ñi di leen may fit di leen financé yaa ngi dégg ñu ngi koy sant di ko gërëm di sant Ken Bëggul di ko gërëm Ken Bëggul itam nag ñu ngi koy sant ndax moo ko dooleel waaye nag
fullaam ak faydaam itam ndax bu xamuloon kenn bëggul du ko xam waaye nag am na fulla ju toll ni nag di jeextoo ko gëstu ba ànd ak kenn bëggul xam ne sunu avenir la mu jàppale ñu moom itam lu mu ci ba mën a jàpp mi ngi ko ci jàpp yal na yàlla gën koo dooleel sëñ Ba moom sëñ Moustapha ndax sant nañ ko gërëm nañ ko mbokk la sunu sëriñ la dooleel nañu kon nag yal na ko yàlla dooleel wasalaam. bismillaahi mina seytaane rajiim soxna yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara sang yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara leen ñaanal bëccëg bi jàmm ci kàttanu suñu borom di wax sëriñ xanaa daa defati rek parce que lii si la dëkk lépp lu mu def rek lii moo ci gën a tuuti xëy na day soog a commencé te lu mu commencé fii cité naal la si kàttanu suñu borom lépp dina yeggaliku suñuy rakk ak ñëpp a ngi fa xiifuñu maruñu raflewuñu manqué tuñu ceeb manqué tuñu diwlin manqué tuñu suukar lépp lu ñu yaakaar ci àdduna mu ngi ñu koy jox te mënoon na ko see bañ a fekk parce que du suñu yaay du suñu papa dañ koo xam-xamit bu rafet mu jël ñu def ñu ci boppam taf ñu ci boppam mais lu wër te wër mooy kani sang bi kontaan nañ te waa cité naal la kontaan nañ instant yi moom wax dëgg neex yàlla desela tooñu dara lépp lu war defal nga ñu ko ñu ngi lay bàyyi ak yàlla ak yonent bi fi nga bëgg a yegg yàlla na la fa yàlla yeggal ci barki Serigne Mouhamadul Moustapha Sy taxawaayu cellule bi ci biir quartier bi mooy ñu xool que ni cellule bi fu am problème ak cas boo xam te ne dafa urgence am na cas mais cas bi moom ñu ñëw ni soxna tan leena méng moo ñu indi woon fii biñ fi ñëwee tamit def nañ fi liggéey bu rafet te buñ fi jógee dañuy delluwaat ci yeneen kër defaat beneen liggéey bu gën a rafet boobu ñu nekk fi tamit ak suñu góor yi boobu ba léegi ñoom it jàpp nañ teewoo bàyyi parce que bu leen neexoon su ma leen waxee kenn du jàpp dañuy nangu bañ mais bañuñu dañoo nangu kon ñu ngi leen di bàyyee ak yàlla. ñun waruñu politicien mais dañu gis ne kenn li muy def daal moo ñu may courage ñu dugg ci ndox mi parce que borom kër lañ te kilifa lañ bon bu defee acte bi ñun buñ ci mënul jàpp ci dinañ ci jàpp ak suñu doole jiital suñu njaboot topp ci ginnaaw leena nag. jërëjëf nit ñi nag dañuy laaj ndax kenn bëggul bu Serigne Moustapha ñaar la bi ñu gis muy faj tawat ak soxlay jaamu yàlla yi ak bii jël alalam di ci dimbali jaamu yàlla yi ma ni leen moo ne kenn la waaye dafa yee liy nelaw ca moom waaye ana lan moo waral kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy jël alalam di ko def ci néew gi doole yi. daf ñoo bëgg a dimbale rek weer bu deewee ceeb dawlin lay yeb ci oto kër gu nekk mu dugal ko foofu kon kenn bëggul kenn mënu koo fay di defar koñ yi balaa muy ñëw fii keroog ndox bi mu njëkkee taw mu ngi jag saaw Kër Massar gisuma kenn bëggul fu mu demul ci cité ci Kër Massar jàmm gën ba Fass Mbaaw yëpp la wër première taw bi kon kooku commencé na balaa taw bi di gën a bëri kon nag kenn ñun mënuñu ko fay dañ koy ñaanal yàlla may ko fan wu gudd ak wër gu yaram. amiin incha allah moo na de kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy bi muy door ñu baree bari dañu doon wax ni du dem may laaj nag ki nga ni du dem ba séenatoo ko noo koy firee ñàkk a xam la wala xol bu feexul la. kenn bëggul moom fi mu toll nii bëgg bañ ndax li muy def gisaguma ko def fii mu ngi xool ñu sonn ñi di dimbale ñëpp di gaaw ci cas urgence yi cas urgence moo ci gaaw boo ko ne kii feebar na mu daw ñëw boo ko ne kii sonn na mu daw yëkkati lu mu am jox ko kon il faut que ñu wax ko kenn bëggul dafa yàgg def fii te kenn gisu ko mu ngi doog a génn ba mu commencé ci xale yi ñi mu doon jàng ñëpp a ngi jàng alxuraan ci këram ak arab am na maire yoo xam ne xamuñu sax nu ñuy jàppe kenn moo leen ko jàngal nu ñuy jullee kenn moo leen ko jàngal kon kenn dañ koy ñaanal yal na yàlla yokk li mu mën nii yal na ko mën mu gën a nekk ay at yu bëri. comité délégué de quartier lañ wax délégué de quartier ngànk quartier am ñu topp ci gannaawam muy ñu ndaw ak ñu mag di defar ñu amati ku mel ne kenn bëggul man kenn bëggul su xamee su xamul man magam laa man Amy Mbengue magam laa lool sax duñu def lu dul sant ko gërëm ko man duma sant Leena duma sant Samba duma sant Demba kenn bëggul laay sant parce que grâce à kenn bëggul bu indi wutoon lii Leena li mu yoroon néew na lool
mais keroog ba mu jokkook moom ñu xamante ba léegi lépp lu muy def mu dugal ci loxoom ba affaire bi nekk long boo xam ne bi li ñu bëgg a def dinañ ko def kon man kenn laay gërëm moom laay sant moom laay ñaanal yàlla lu man ren na man déwén lu bare te yemalewu ko ci quartier bi donc man yi muy def yëpp maa ngi ci quartier bi maa ngi koy gis tabax nañ këram ba pare nit ñi suux ci ndox bi mu suqali leen dugal biir këram dëkkal leen boole ca dundal leen kon dama ne kenn lu baax buñ koy wax du doy mais kenn li mu fi def ci lu baax dama ne mënuñoo taxaw lépp di ko wax ñun daal dañ koy ñaanal yàlla wér ak gudd fan mu amit wërsëg bu baawaan ba mën a defal population yëpp di ko wax jërëjëf. mu ngoog kon nag internet yi ñuy seetaan ñii ñooy population bi nekk fii ci cité Malé bi ñu fa jógee ñu dem seetiwaat yeneen i jàmbaar mënuñu dem fépp waaye dañ ci jukki yenn nat ngir fesal seen taxawaay dem nañ ba Diamaguène Sicap Mbao ci benn cellule bu ñuy wax jàppoo doon benn ñoom itam lim lañ bu takku waaye kenn ku nekk ci ñoom da nga jàpp ni yow yaay meeru Diamaguène Sicap Mbao doomi borom bàmmeel bi génnee la mu am dooleel leen jox leen ay moto pompe ak jumtuwaay ya ca war fu laaj pompe ñu pompe fu laaj sëkk ñu wut ay camions suuf sëkk ko ngir ndox mi mën fa jóge ñu dem xooli cellule jàppoo te ñëwaat. asalaamaaleykum waa Ken Bugul TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal bëccëg jàmm ci kàttanu yàlla suñu borom. waa Foutiou man ci 8 heures ba léegi maa ngi ci terrain bi mais li fii tali Mame Diarra doy na waa trop yaay booy lii nan ngeen ko mën a dundee nii. dund bu ñàkk pexe rek xam nga ne li nga yor ay liir xale yu ndaw laa yor xale yu ndaw nooy bi ñu koy nooyi sax da leen di feebar baaxul kenn bëggul nag yàllaa ñu ko jox waaw doomu yaa Faatimata Juy yàllaa ñu ko jox xale bu baax bu yaru bu yëg ay nit man gudd fan laa ko ñaan ak wér gi yaram. waaw démb ñëw nañ fi ngacc nañ ndox mi mais fii day ball dafa mel ni de ndax démb dañ koo ngaccoon ba mu set wecc mais dafa mel ni dafay ball ndax setoon na wecc mais bu ma fi ñëwee suba dama fekkaan mu fees dell. day ball ba pare dafa tawaat yokku ci boo ko ngaccee ba mu jeex tàkk ba yaakaar na jeex na bala ngaa yeew fekk kër gi fees saa dell. nee naa la nee na daf ma ni soxna na bu maam damay wàcc ci terrain bi waat ñëwoon naa fi mais ñëwoon naa fi moo ngi noonu léegi mu jënd machine bu bees tàkk jox ko waa jàppoo ne dem leen tali Mame Diarra ngeen dindi ma ndox yi nekk ci tali Mame Diarra kon Foutiou nañ dem ci kër yi ñu xool. À l'équateur de l'espace mystique du sage de Bandiagara, celui qui, dans sa largesse d'esprit, a réparti et sa mission et son héritage sur ses 5 lieutenants. Des guerriers de lumière qui n'ont cessé de s'investir et pour le maintien de la ligne. Ken Bugul bu sëñ Moussa Fassé kooku moom dañ koy sant di ko gërëm di ko defal di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm yàlla wéral ay cëram may ko gudd fan ba mu fekk lépp lu ñu mbébét yàlla sunu borom may ko mu yeggaleeg sagoom. ginnaaw yàlla nag ñu ngi sant Ken Bugul parce que yàgg nañ fi te kenn musuñu fee fekk ginnaaw yàlla ak yeneen bi ñu ngi koy sant bu baax a baax ku baax la nag musuñoo gisee nag waaye ku baax la man nag maa ngi koy dékk sama loxo di ko ñaan mu dimbali ma te yàlla rek tax génn ma ci lii ma nekke lu fi wàcc rek soxna Njaate mi bokk na ko ñun lu ko Ken Bugul jox rek bokk na ko ñun léegi dara bàyyi ñu dëgg yàlla boobu ba tey moom mi mu ngi ñëw di ñu gis di xool nuñ toogee contentement weesuwul lii ba may génn ci kër gi wóor na yàlla sama yëre bi da doon siit ba ma ñëwee gis nga maa ngi dox nu ma neexee te ginnaaw yàlla lépp moom la ñu ngi koy sant di ko gërëm. waa Ken Bugul ñoo fi ñëw tey maa ngi leen di ñaan nag ndaxte yéen lépp yéen a tax yéen ñëpp yéen a ko waral ndax sànq jéem ngeen fee ñëw jéem a ngacc ba sonn ba ma jàllale di fobeere te lépp nag yéen a tax yàlla ak yéen a tax ñu ñëw fi waaw lépp nag teg naa ko ci loxo yàlla ak seen ak yéen. te yéen bu fekkonte ne yéen tey jii amu leen yëg du ngeen ñëw ba fii ñëw ne yéen a ngi ñëw pour jàppale ma ndax gis ngeen ni ma mel ak ndox at mu ne nag nii lay mel juróomi dërëm nag musuma koo lekk ci kii ci lii ci inondé musuma ko cee lekk wóor na yàlla waaw billaahi.
xasiroy xasir xasir dem na tool Sëriñ Moustapha Sy xasiroy xasir xasir dem na tool Sëriñ Moustapha Sy xalifa di tool bi bay leen ba doog lori mooy liggéey anoor bu damee jawaari mbay si gori bay sangam xalifa di tool bi bay leen ba doog lori mooy liggéey anoor bu damee jawaari mbay si gori bay sangam tolu diine ji doon ne bëgg booy njàng na tool bi bay na waaram tolu diine ji doon ne bëgg booy njàng na tool bi bay na waaram Cheikh Moustapha Sy suuxat na tool bi naat na meññeent baa ngi Cheikh Moustapha Sy suuxat na tool bi naat na meññeent baa ngi galu juubi teer si na fii jubal kileen moom si jubal nañu galu juubi teer si na fii jubal kileen moom si jubal nañu léegi nag ñu ngi sant moom kenn bëggul moom mi nga xamante ne maanaam daal def na ab yombal boo xamante ne nii ndax moo ñu permettre ñu mën a génnee ndox yi ci biir kër yi su ko sotti ci mbedd su ko defee léegi taal machine bu mag bi waa jaar kii quoi mun a sotti péage sax mën a évacuer ndox bi noonu xam nga wax dëgg yàlla ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm tamit xam nga élément yi nga xamante ne ñoo nekk fii tamit suñu koñ bi tamit nii wax dëgg yàlla ñoom seen liggéey rafetlu lañ ko wax bu baax a baax xam nga ñoom ñëpp ñu ngi leen gis saa yi ñu fa demee ak lu mu leen mën a jàppale wala ndimbal bu mu leen mënti àndil tamit ñoom dañ ñëw ba fii dañu ko joxaat xam nga wax dëgg yàlla ñu ngi leen sant di leen gërëm bu baax a baax xam nga. jërëjëf kon nag internet yu Ken Bëggul TV yi ñuy suivre gis ngeen yéene yitte ak taxawaay bi Ken Bëggul bu Serigne Moustapha Sy am ci askanu Sénégal kon nag yéen ñi bëgg a servir seen population Ken Bëggul bu Serigne Moustapha Sy tëj na buntu ba fépp foo mën a nekk ci banlieue bu Ndakaaru wala ci région boo mën a nekk ci réew mi mbaa sax nga nekk ca bitim réew am na ay cellule yu doomi borom bàmmeel bi samp ngir yow mi am ay valeur wala nga bëgg a yeeli nelaw ci yow ngay góor mbaa ngay jigéen woote leen rek ci numéro yooyu ngeen mën a adhéré ci benn ci cellule yooyu ndax kat lu jamono jaxasoo sang bii di Cheikh Mouhamadinil Moustapha Sy am na ay njaboot yu yàlla mën a teg loxo kon nag mbokku internet yi fii la ñuy yemandi ci reportage tey bi di leen jox daje beneen yoon incha allah assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Pour la continuité et la constance de l'œuvre de Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. jom nday darajay baay jikko ci ki la yar ci boo ko déggalee kenn buggul laay wayal alaaji baay aada gayay sa baay yaay Fatima gayay sa yaay bete nga faris nga taalibe sëñ Moustapha Sy bi laay way ki nga xamante lu rôle maire wala def kenn buggul moom ngay def leen ko ni ko yàlla def mu noppal leen boo leen ko deful ni ko yàlla def mu jaaxal leen baay Adama Gayay sa baay yaay Fatima Gayay sa yaay doomi garmi day ñeme jam-jam kenn buggul laay wayal naaru buur yi yewi nañu leen ku mën a war na nga war ku mënta war tee ngaa toog coow li àttee lay mujj bu tukki yàggee léegi nga war feeñ ku sa yaay mënoon yaayam kenn doom ja yaa ko man ku sa baay mënoon baayam doom ja yaa ko man
sakal sarax wëndeel ci sa bopp sa yaaya liggéey lii affaire bi ndey ci la yaay Fatima Gueye sa yaay Alaaji Adama Gueye sa baay bete bete nga ndaanaan nga ñaari yoon doomi garmi nga ki nga xamante ne li meer war a def ci goxam kenn bëggul moom ngay defal sa gox loo mën a am ak loo am lu ne doomu aadama yàlla ko gënal te yaa ngi koy def di ko def ci seeni biir doomi garmi nga bu ñuy konte jaam yi bu ñu yegsee ci yow dañu lay tëb ñaari doomi penda naara la jur nga juddu ñetteel leen bakkana la jinaa la tey ma kañ la door a dem ku baax ñu wane la man yow yaay sama meer yow laa xam yow laa gëm te yow laay topp ba mu jeex keneen ku dul yow man Mansour xooluma la yow rek la du kenn. sant sama mbokk bopp bi kenn bëggul bu Serigne Moustapha waaw. ndax daf ma wax bu doy waar moom kenn bëggul mu ne man dama defe ne dafa am ñu ma yéenewul Serigne Moustapha moo tax ñuy seet jamono bu nekk luñ ma sosale ndax ñu isolé ma ci sa xadara mu ni ma te tiitaruwuma yàlla moo ma boole ak yow mu ne ma te kenn mënu ci dara nag wa tabaarakallahu lu mu defoon daaw ci gàmmu gi def na ren lu ko ëpp ma bëgg ngeen bàyyil ma fi kenn bëggul bu ngeen xamul ci lu mu nekkit ngeen may ma man ma xam ci lu mu nekk waaw ndax ñemewul teg tànkam fu ma ko waxul wala bu koy def nag day fekk yëgul شفيعنا كأن لم يجد